xol bu set nag fokk ñu fóot ko ci ay taq-taq ndax suñu borom dafa wax yonent bi ci alxuraan ne ko yaa ayyuhal muddassir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir borom xam-xam yi tafsir yëpp dañuy wax ne siyaabaka ñu jóg xal bu lañ jóg mooy setal sa xol kon xol mu ne su ko ñàkk setal waaye nag mu am ay yoon yu ñuy jaar ngir setal xol ba ci dëkk mooy bari loolu tuub di dellu ci yàlla tuub bu ñu ko waxee mooy tuub dellu lay tekki Sëriñ Tuubaa daan def Yisaa mu dajale mbooloo jullee bi ñoom ñaari rakka di leen na ngeen ci yéene tuub kon tuub bu ñu ko waxee dellu ci yàlla lay tekki mën naa doon julli ñaari rakka mën naa doon jàng alxuraan mën naa doon jàng xasida mën naa doon toog di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tuub dellu ci yàlla lay tekki kon bari looy dellu ci yàlla bokk na ci li ñuy fóote ak xol bu jàllee bari looy jéggalu yàlla istixfaar mooy sàkku yàlla mu faral la bàkkaar yi nga def bokk na ci li ñuy fóote ab xol ba tey boo jëkkee ba guddi doonte da ngay jàpp julli ñaari rakkaas loolu bokk na ci liy set la xol Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni nit ki bu nelawee seytaane day ñëw ci aw loos bi parce que ñetti pas-pas yoo xam ne pas-pas bu ci da ciy tefli ni ko nam alayka laylun tawil guddi gi yàgg nelaw ba mu ñetti pas-pas mun nag nit ki bu yeewoo tudd yàlla benn pas-pas bi day fecc ko bu demee jàpp bi benn pas-pasu ñaareel bi fecc ko bu kàbbaree julli ñaar rakka nag ñetti pas-pas yëpp fecc ko bu xëyee day xëyee xol bu neex akuk cawarte daal ni waaye bu ko defut nag pas-pas yooyu seetaan façon ci moom tax na bu yeewoo tuddul yàlla benn lu xëccaat mbàjjam rek daal di continuer di nelaw bu xëyee ak tàyyeel lay xëyaale ak naqarte te loolu pour xool gis ko boo ko xool ci sa bopp da nga koy gis lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax waaye moom nit bi ngay jàkkaarloo la ñuy boo koy làmbal nit ki saa bu yeewoo ci guddi gi ak bu jëkk yow te dañuy wax ni nelaw moom lay faratee nelaw mooy bi nga gëmee ko nga nelaw ba jékki-jékki yeewu te kenn yeewul loolu mooy faratee nelaw mooy li nga xamante ne boo ko defitoon mu lor la ca desal lépp bakkan la bi nga yeewoo te kenn yeewul rek boo xëccaatee sa mbàjj la bakkan la te nga des léegi waaye faratee nelaw jàmm Yonent bi nag saa bu nit ki yeewoo tudd yàlla benn pas-pas bi day fecc ko bu jàppee pas-pas ñaareel bi fecc ko bu jullee ñaari raaka nag pas-pas yëpp day fecc ko bu xëyee ak cawarte ak ku neex deret lay xëy waaye bu ko defut bu xëyee ak taayal ak ku naqar deret lay xëy kon jóg ci guddi gi julli doon si ñaari raaka bokk na ci liy fóot ab xol bari looy julli ci Yonent bi noonu bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci liy fóot ab xol Sëriñ Tuubaa mas nañu ko laaj ne ko nit ki bu bëggee wérug yaram ak wérug xol nu muy def ngir mën ko am mu ni leen wér gi yaram moom di xiif bu digg doomu bañ a xiif ba ëpp bañ a rek ba ëpp boo ko defee da nga am wér gi yaram waaye wérug xol nag bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy maye kon bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy maye xol bu wér bu set wecc naka noonu jàng alxuraan di ko setantal bokk na ci liy maye wérug xol naka noonu bari looy tudd yàlla sikar su bari yooyu yëpp ni juróom benn mbir la yoo xamante ne daa bokk ci li ñuy fóotee ab xol ngir mu set